Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp sëgg sëngéem boole ci dinu tàggee fukki lii rek benn ya faatoo ca anam gu doy waar ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tivaouane. L'Observateur moom fësal ci aw xëtam nataal bu daw yaram di ndaw su jooy bu bët yi xong. journal Futurs Médias bi ne fukki lii rek benn ñoo faatu ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tivaouane gannaaw lakk gu metti gu fa xewe itam ca service néonatologie ba. L'Observateur boole ci dinu baaxe li tukkee ci audition yu njëkk yi ci police amal ne ci fukki lii rek benn yi juróom-ñett ay góor lañu ñett ya nekki jigéen. ministère de la santé itam fésal na ab rapport ca bâtiment ba lakk ka doon xewee. ñenn ci ña ko fekkeet di nettali waa L'Observateur am ku ni leen bi alarme bi sonné wax na ko ñam fa fekkoon waaye kenn faalewu ko ñoom ñëpp daanaka ku ci nekk ci sab téléphone nga sëggoon. Anta Sey bokk ci yaayi liir yi faatu ne ñàkk na lu ko mbindeefu mënatul fay. Moustapha Cissé nekk nijaay benn ci liir yi ne jarbaatam bi mënoon naa dund ndax nag yaayam bés bi mu amee doom ci la ñàkkee bakkanam. amit ku ni moom bés bi doomam ji juddoo ca la ko mujjoon a gis ba ni nu ko xibaaree ne lakk na ba faatu. journal Uri 15 Angle Corniche bi de moo taxit ba njiitu réew mi di président Macky Sall wàcce na Abdoulaye Diouf Sarr ba tabb yees Marie Khemesse Ngom Ndiaye def ko mu nekk ministre de la santé et de l'action sociale. Les Échos ne terrible di njombe dëgg moo xew ca Tivaouane ak faatu fukki lii rek benn lii tax ba procureur bu Thiès di Abdoulaye Ba ne képp ku ci laale lu toll ni tarfatal ay ni yoon dina rëq sa ndigg. mu ne ba fii am na juróom-benn nit yuñ ca jot a déglu amit juróom-benn enquêteurs yu xarañ yoo xam ne jamono ji ñoo nga ca l'hôpital ba. lii tax ba Les Échos ne c'est terrible. journal L'Info ak L'As Quotidien ñoom horreur lañu bind. L'Info ne horreur dëgg moo xew ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tivaouane. L'As ne fukki lii rek benn ñoo fa faatu te nag lii bu nekkul njombe xawma lu mu doon. Susu aane moo tax ba njiitu réew mi di président Macky Sall wàcce na Abdoulaye Diouf Sarr ba fal yees Marie Khemesse Ngom Ndiaye. Direct News ne wax dëgg nag moom Abdoulaye Diouf Sarr warul woon a xaar ba président Macky Sall di ko wàcce ndax moo waroon a wàcce boppam laataa ñuy tekki ndombal tànkam. Sud du Quotidien mel ni ko naan jar na ko ndax nag fukki bakkan ak benn du ay caaxaan tey ci anam gu doy waar la ñu demee. Libération yéene kaay na dëgg la anam gu doy waar boole ci jéggi dayo la ñu nu duppee ay wallax njaan faatoo. Mamadou Mbaye bokk ci ña ñëwoon di wàllu di wax waa Libération ne boobu bés na hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh meloon nun leen ko nettalee romb na ko. mu ne tàkk-tàkk yi dafa demoon ba ñuul kenn xamul woon fooy jaar. liir bi mu njëkk a laal Mamadou Mbaye ne loxo ba dafa rot ci juróom-ñaari extincteur ya fa nekk juróom ya benn baaxu ca. Le Mandat ne scandale dëgg moo xew ca hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ba nekk ca Tivaouane. Le Vrai Journal ne lii kay drame la. Journal Tribune ne moo taxit faatug liir yi yóbbaale na Abdoulaye Diouf Sarr. Réew mi Quotidien ne moo tax ba procureur bu Thiès nee na jëlal na boppam l'enquête bi boole ceet di artu dinaan yoon dina ci dem ba jeex te it enquête yi tàmbali nan ko. journal Enquête ne enquête yu mucc ayib la procureur Abdoulaye Ba ne dinañ ko amal ci mi mbir. Le Témoin ne mbir mi kay dafa doy waar di fukki lii rek benn yoo xam si dañoo faatondoo ci faatu gu doy waar. journal Bës Bi Le Jour ne moo tax ba président Macky Sall jël dogal jaarale ko ci ab décret daal di wàcce Abdoulaye Diouf Sarr mi nekkoon ba fii ministre de la santé et de l'action sociale. boole ci moom président Macky Sall daal di def ñetti fani deuil national di dëj yoo xam ne si tàmbali na démb ci alxames ji. xalif général des Tidianes journal Bës Bi Le Jour ne yàgg naa artu ca tolluwaayu hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh aku melokaanam waaye nag bi liy xewee moom xalif général des Tidianes li mu santaane moo di tey ci aljuma ji ku ko man dem ci jumaay jàng fa alxuraan. tey ci aljuma ji xalif général des Mourides ca Masalikul Jinaan lay jullee aljuma. Vox Populi mi nu baaxe xibaar bi ne ñetti fan la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di def ci Ndakaaru tax ba yéenekaay bi fësal am nataalam ci aw xëtam boole ci bind marhaban bikum al Mountakha